jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internetu jàmm ji info ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal di ñaan di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla boole jéggal di nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa réew mi bu ñu waxee kilifa réew mi mooy kilifa diine yi di nuyu xalif généraux yi nga xam ne ñoo fi nekk di leen ñaanal yàlla guddal seen ay fan dëgëral seen ay cër waaye di nuyu it jiitu réew mi président Macky Sall di nuyu waa opposition bi ñu ngi nuyu képp ki nga xam ne waxtu wi yaa ngi seetaan jàmm ji info ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar tey nag ñu comme ni ñu koy waxee chaque jour rek àndandoog suñu xarit suñu soppe suñu am di jàmm suñu grand frère di alxaaji Pape Thiam Pape ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. waaw mais ñu ngi lay delloo nuyoo mon frère c'est vraiment un plaisir pour moi de partager avec toi. donc li ñuy wax aussi mu nekk intérêt peuple sénégalais bi. nekk tamit intérêt jeunesse sénégalaise bi. en particulier loolu moo tax ñuy teew ci jàmm ji info. di nuyu tamit internautes yi ñi nga xam ne ñu ngi suivre jàmm ji info nga xamante ne bii aussi dafa am benn témoignage bu ma ci bëgg a def seul moom mooy site internet boo xam ne boo koy suivre da nga ciy gis sa bopp. jërëjëf doo ci dégg saaga. doo ci dégg wax bu ñaaw. loo ci mënti dégg aussi. luy jariñ peuple sénégalais bi la. donc ñun aussi bu ñuy wut site internet. dañuy jël jàmm ji info def ko muy référence. jërëjëf dañuy jël jàmm ji info def ko muy référence. tey ñu fas yéene waxtaanee ak yéen ci ñetti poñ bu njëkk bi ñu jagleel ko li nga xam ne mooy ouverture université Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne moo nekk Touba. Alxaaji Pape ku toll ni Serigne Mountakha nekk xalif toogal fi sunu maam Cheikhul Khadim jël ci alalu boppam loo xam ne amaana tey nguuru Sénégal ñoo ko waroon taxawal waaye moom ci mbaaxam ak ci yéwénam ak ci bëgg réewam mu jël li nga xam ne mooy université tabaxal ko waa Sénégal du ma wax ne université boo xam ne waa Touba ñoo ko mooy dama naan waa Sénégal ñoo ko moom université boobu nag nga ko gisee. waaw mais avant tout d'abord. dañuy sant yàlla bu baax. di wax ne Serigne Mountakha Al Bachir. damay wax ne moom mooy la porte de l'émergence. la porte du développement. c'est-à-dire que yàlla moo ñu ko andil mu ñëw pour wan peuple sénégalais bi. wan umma islamique bi le chemin. yoon bi ñu war a mën a jaar pour développer notre pays. li tax ñu koy santaat beneen yoon moom Serigne Mountakha. pare di ko ñaanal yàlla aussi yan bi. yàlla na ko yàlla jox teeñ bu mu mën a vraiment yanoo yan bi. ba résultat yi di gën di bari. ndax résultat yu mu fi mënti wan rek. résultat yu positif la. Fadiga. lu tax ñu sant Serigne Mountakha mooy. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am 3 aspects yoo xam ne yonent bi daf ci xutba son dernière xutba à la Mecque yonent bi dafa wax mu ne su ngeen bëggee àddina bi développer mu ne 3 aspects yi investir leen fa des milliards te ñi nekk ci loolu na ngeen leen jàppale saxaaba yi laaj ko ne ko yaa rasulullahi ana yan aspect la ñu war a mën a sukkandiku pour développer àdduna mu ne bi ci njëkk mooy la santé d'abord santé yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane bu ñu bëggee àddina bi dox mu ne doomu àdduna ku ci feebar dangaa war a mën a faju nee na ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk dans le secteur de la santé yonent bi nee na mooy docteur yooyu yonent bi nee na nañ leen jàppale fay leen lu ko jar parce que ñoom ñoo yore wér-gu-yaramu réew ñu laaj ko beneen aspect bi nga ñuy wax ban la mu ne bu ngeen jógee ci santé da ngeen ñëw ci éducation yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àdduna mënul dox te ay borom xam-xam nekkuñu foofu te xam-xam kenn mënu koo am te jàngiwoo donc nag tey bu ñu ñëwee Serigne Mountakha
Mbacké dégg message u Seydina Muhammad boobu créer université boo xam ne def na ci pratiquement 37 milliards loolu dama wax ne honneur la pour l'islam honneur la aussi pour der bu ñuul mais honneur la aussi pour notre pays troisième bi yonent bi dane mooy la sécurité parce que yonent bi nee na réew bu ñu feebaree mën a faju jàng am xam-xam nee na li leen di may stabilité mooy la sécurité d'accord donc ñetti aspect yooyu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax waaye benn bi dëgg-dëgg Serigne Mountakha mu ngi ci wane yoon mooy ci wàllu faj mi ndax créé na hôpital bu mag ca Touba jël ay centaines de milliards def ci Serigne Mountakha jël na des centaines de milliards def ko ci néegu bi yàlla jël na aussi ay milliards def ko ci université loolu nag ñu ngi koy wax ne ko Mbacké defalu ko kenn peuple bi la ko defal jullit ñëpp la ko defal yàlla na fi yàgg te wér dañuy ñaanal yàlla Serigne Mountakha Mbacké ne ko jullit ñi bëgg nañ ci moom adduna bëgg nañ ci moom jeunesse bi bëgg nañ ci moom l'islam bëgg na ci moom waaye nag maamam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu Serigne Touba bëgg na ci moom tey bu ñu doon tànn benn taalibe fii ci àddina ne moom mooy taalibe Serigne Touba sëñ Mountakha mooy premier ndax li maamam bàyyi woon fii sëñ Mountakha dafa jël illeeram di bay tool bi maamam bàyyi woon muy Cheikhul Khadim donc Mbacké ñu ngi lay ñaanal loo mën ren yàlla na la yàlla mën loolu ko ëpp yàlla na la fi yàlla yàggal projet yi nga am ci yoonu murit am ko ci l'islam yàlla xam na ko Serigne Touba xam na ko yàlla na la ci yàlla jàppale ba nga mën a yeggale mission bi jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am